bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne kon ba tey rek ñu ngi ci suuratu ali imran toll ci suñu dars 33 muy fanweer ak ñett toll ci aaya 48 ba tey rek ñu toll ci diggante bi nga xam ne sunu boroom mi ngi leeral lu bari ci mbirum yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ak yamu doon xamal waajuram te fekk booba sax juddoogul gëneegul jamono sunu boroom doon ko wax ne ko danañu la may doom te bu feeñee jamono dana def lii dana def lii dana def lii di ko nettali lu bari loo xam ne booba Isa ñëwagul sax jamono ba di ko def bokk na ci liñ romboon wax gam waxoon te fekk booba liir la bu tëdd boo xam ne mënagul dara suñ boroom waxit ne dana ko def muy koo xam ne dana ko jox li ñuy wax xikma ak tawraat ak injil mooy bi mu ne wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawraata wal injil suñ boroom dana ko xamal bind mu doon ko mën a bind alkitaab boobu mufassiroon yi dañ naan mooy alkitaabatu mooy ak mën a bind jox ko li nga xam ne mooy xikma ak tawraat ak injil ñu ko leerale woon ci dars bi ñu génn rek xam nga injil la ëppoon ci la ci nekk rek ay waaraate la woon luy bëgg lu nit ki yàlla di ko ñor di ko jëmee ci sunu borom waaye nag téere bi nga xam ne mooy tawraat te sunu borom joxoon ko yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam moom moo bari woon ay àtte yu jëm ci wàllu àdduna ak i tëralin moo tax mu yoroon ñaari téere yëpp di ko jëfandikoo donte ko sax diggante ak Moussa yàgg na ndax mat na ñaari junni at yu manqué ñaar fukk ak juróom waaye ñaari téere yëpp la doon jëfandikoo ci ab liggéeyam mu bokk ci li suñu borom xibaar ci moom ba tey wax ne dana ko def mu nekk ndawam lu mu yónni ci banu Israël mooy dana ko def te mu nekk wa rasulan dana nekk ndaw muy ndawul yàlla lu yàlla yónni ila bani Israël jëme ko ci bani Israël mooy yàlla dana ko def ab yonent wax ne bokk na ci li nga xam ne dana ko xibaar ay nitam bu feeñee te loolu it yonent yàlla Isa def na ko mooy dana leen wax ne anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum wars day wax anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum inni axluqu lakum min at-tiini ka hay'ati at-tayri su ko defee fa anfuqu fiihi fa yakunu taa'iran bi iznillah wa ubrihu al-akmaha wal abras wa uhyil mawta ba tey bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluun wa ma tadakhirun fi buyutikum wa inna fi dhalika la ayatan lakum wa in kuntum mu'minin wax na dëgg bokk na ci li nga xam ne yonent Yàlla Isaa dana leen ko xibaar te bi mu dikkee ba feeñ jamono it def na ko mooy wax gum doon wax naan inni wér ne man qad jitukum dikke naa leen bi ayatin ci màndargam gëm min rabbikum mu bawoo ci seen boroom man indil naa leen firnde yu leer yu leen war a doy ci ne yàlla mooy ki ma yónni ci yéen te yàlla moom ma yónni ci yéen nag feeñal na ci man mbir yu bari yoo xam ne ku dul man mënu ko te ci coobare moom yàlla rek ci laa ko mane mooy qad jitukum bi ayatin min rabbikum indi naa leen mandargay ngëm min rabbikum yu bawoo ci seen borom daane inni yow wér na ne man axluqu danaa bind lakum ñeel leen mina tiini ci ban ka hay'ati tayri lu mel ne am picc loo xam ne day yor forme ñanaaw ka hay'ati tayri loo xam ne day yor forme mel ne forme njanaaw muy picc su ko defee fa anfuq damay wal fii ci moom rek fa yakunu mu nekk taa'iran bi aji naaw wala nga ne tayran ci yenn njàngeen yi waaye rek loolu lépp nag bi isnillahi ci coobare yàlla mu ne leen danaa jël ban mooñ ko defal ko ba mu mel ni am picc su ko defee moo wal ko rek mu nekk luy dund doon njanaaw luy naaw ngeen ci teg seen bët waaye na ngeen xam ne loolu kat bi isnillahi ci ndigalul yàlla ci laa koy defe mooy ci coobare yàlla ak kàttanam ak man-manam nga xam ne delluwu ci lenn ci boppam loolu itam noonu la ko daan defee lu ci bari sax wax nañ ne ci njugub la ko daan def xam nga njugub daa gën a yéeme moo ëpp ay kimtaan
ndax njugub boo ko xoolee maanaam day naaw te taxul mu am ay donk maanaam lu mel ne toile rek moo nekk ci diggante tànk yi kii waaye teewul fi mu ne day naaw te ba amul ay donk ñaareel bi tam li muy tuuti tuuti fi mu nekk nii yurut aw sàll waaye ay bëñ la yor waaw ay bëñ la yor ñaareel bi itam boo xoolee day gis baax ni jigéen di gise régal noonu la koy gisee ay kimtaan yu bari dafa daje ci moom njugub ba ci fi ne bëtam yooyu sax daanaka mi ngi ko yor di gis waaye am na ñu wax ne daanaka bu bënnoon bët bi itam fi ne bu doon naaw du tee nga xam ne maanaam mel na ne mi ngi gis dafa mel ne xes ci yëg-yëg daal la gën a dox ci gis-gisu bët day njanaaw lu yàlla dajale ci moom ay kimtaan yu baree bari ba tax na sax lu mel ne njugub la daan def ci lu mel noonu su ko defee bu ko walee rek dafay daal di am roo mel ne luy dundu njanaaw yi di naaw ñu ciy teg seen bët te loolu ba mu leen koy xibaar ba ko yàlla di xibaar boobu feeñu ko toon sax jamono ba mu feeñee jamono it def na yu mel noonu waaye li ci nekk rek ba mu koy def day wax ne bi isnillahi ci coobare yàlla waxoon na it ne leen wa ubrihul akma mooy danaa wéral koo xam ne dafa gumba gisul danaa fekk ku gisul ma gisal ko akma nag am na ñu koy firee koo xam ne dana gis ci bëccëg gi waaye guddi la dul mën a gis am ñu ne déedéet mooy koo xam ne guddi gi lay mën a gis waaye du gis bëccëg am ñu ne sax mooy koo xam ne rek moom mënul te gis moom du guddi du bëccëg daa mënul te gis rek mu daal di koy raay rek mu daal di gis am ñu ne sax mooy koo xam ne ay bët ci boppam la amut fi ay bëtam war a ne day mel ne dara daf faa niwut ku judd daal ñu xool ko amuti bët waaye mu raay ko rek suñu borom defal ko ay bët muy gis waaye yooyu yëpp maanaa yëpp boo ko boolee wax ji rek mooy daana gis lu ko gisul wala abrasa mooy daan na faj ku siti ku gaana wala mu siti ku munta dox mu doxloo ko wa uhyi al mawta mu ne danaa dundal itam ku dee kon danaa fekk koo xam ne mënta gis ma gisloo ko danaa fekk ku mënta dox ndax lafañ ak siti ma doxloo ko danaa fekk ku faatu ma dekkal ko waaye na ngeen xam ne lu ma ci def kat bi iznillah ci coobare yàlla lay doon dégg nga lépp rek daf koy delloo ci suñ borom kon jëf ji du moom waaye suñ borom la subhanahu wa taala loolu it noonu la ko doon defee bari na ñu joxi bët ci kàttanu yàlla wala ñu laago woon mu wéral leen ba ci sax ñu dee mu dekkil leen saam nga xam ne kenn la woon ci doomi yonent yàlla nooxin yi dekkiloon na ko te boo fekk na faatu na ba am ci suuf lu mat ñeenti junni ci ay at waaye teewul ba mu demee ci bàmmeel ba fëgg ko dafa dekki mu wax ak moom am na keneen ku ñu wax Ibnul Ajuz kooku yaayam moo nekkoon am màggat bi yàlla attee mu nelaw bi mu faatoo ba njënd ko di ko suuli ñu gis yonent yàlla Isa yaay ji jàmbat ko mu ñaan sun borom mu daal di dekki am na keneen koo xam ne ab xaritam lool ñu daan ko wax xaasir nga xam ne yonent yàlla Isa dafa génnoon tukki woon ñëw rek fekk mu faatu fekk bi mu feebaree sax la yaay ji yónnee ci moom yónnee ci Isa ne ko dema yónni ndaw ne ko demal nga wax ko ne ko sa xarit bi dafa feebar bañ demee fekk mu génn mu tukki fekk boo daa xaw a sori fa mu nekkoon ak dëkk ba mën na doxum ñetti fan bi yonent yàlla Isa dellu si nag fekk nag mu faatu nag bañ suul ko waaye dafa dem ci bàmmeel ba fëgg ko rek mu daal di dékk jóg nga xam ne kooku dundaan na ba amaatuk njaboot ci boppam sax dundaan na nekk ci kaw suuf ba amaatuk njaboot waaye loolu lépp rek boo gisee ne danaan bi isnillahi rek dootu nekk lu yéeme ci yow comme nee na bi isnillahi ci coobare yàlla rek da ngay fekk yàlla di koo xam ne nag moom ala kulli shay'in qadir lu tul ci lenn lu mën a doon kon suñ boroom rek moo doon kàttanal yonent yàlla Isa di feeñ ci moom ba jëf yi yëpp daan am lii nag dafa nekkoon mu'jizaam goo xam ne ñu bari jaara nañ ci gëm yàlla ndax yonent bu nekk suñ boroom dana feeñal ci moom mu'jiza boo xam ne daf koy dooleel ci ab yonenteem
mooy fekk lu kenn mënul nga man ko te yow boo koy def nga wane ne yaa ngi ko defee ji bi isnillahi ci nam melul yàlla su ko defee ñu xam ne yàlla mi la dooleel ba nga man lii nag ci dëgg-dëgg rek luñ wax ci moom ma nga ci moom bokk na ci lim leen wax mu ne wa unabbiukum dinaa leen xibaar bi maa ci la nga xam ne taakuluuna da ngeen ko lekk wa maag la nga xam ne tadaxiruun da ngeen ko denc fii buyootikum ci seeni néeg wala seeni kër mu ne dinaa leen xibaar li ngeen jëfandikoo ak la ngeen denc ci seen biiri kër wax nañ ne loolu it noonu la ko daan defee nit daana ñëw mu ne ko tey nangam ak nangam nga lekk li nga añe nangam la bàyyi nga ci sa kër denc nga nangam ak nangam waaye yooyu yëpp rek ci coobare yàlla la daan doon mu ne inna fii zaalika ndek nekk na ci loolu nag la ayatan mandargam ngëm lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way na ma gëm mu ne yii nag mandargay ngëm la su fekkee yàlla namm na ci yéen ngëm daal lii mandarga la yu doy sëkk ngir ngeen gëm seen boroom subhanahu wa taala bokk na ci li mu wax mu ne mu musaddiqan tamit aji dëggal li ma ñeel li nga xam ne bayna yadday nekk na ci sama kanam mina tawraat te mooy tawraat bayna yadday mooy li ma téye ci sama loxo waaye waxin rek la mooy maa ngi dëggal tawraat bii ma fi fekk mooy téere bi yonent yàlla Isa boobu nga xam ne mooy tawraat dikkee daf ko nangu dëggal ko jël ko di ko jëfandikoo itam boole ko ak tawraat boole ko ak injil bi nga xam ne moom la suñu borom wàcce woon ci moom moo tax mu ne wa musaddiqan tamit dëggal nag li ma bayna yadday li nekk ci sama loxo mooy li ma fi fekk mina tawraat te mooy tawraat boobu wali uxilla ak ngir ma daganal tam lëkkul ñeel leen ba'dal la si leen la nga xam ne xorima araamaleef na ko aleykum ci yéen dinaa leen daganalal ci ndigalal yàlla yenn nit yoo xam ne araamaloon nañ ko ci yéen ngir seenu jubadi moo ko waraloon yahudi am nañ yoo xam ne demoon nañ ba suñu borom araamal ko ci ñoom ngir seenu ndëngte waaye nag yonent yàlla Isa bi mu delsi itam am na yum amaan ndigal ci mayaat leen mu dagan ci ñoom am na itam ci ay masala yoo xam ne yu bari leeralaatal na leen ko loolu lay wax ci suxruf bi mu naan wali ubayyina lakum ba'da allazi taxtalifuna fii ak ngir ma leeral leen ci ay mbir yoo xam ne da ngeen ci wuute woon kon noonu la leen yonent Yàlla Isa dikkee mu waxit ne wa jitukum dikke naa leen bi ayatin ci mandargay ngëm min rabbikum yu bawoo ci seen boroom kon nag fattaqullaha ragal leen yàlla wa ati'uni te ngeen topp ma ngeen ragal leen seen boroom te ngeen topp ma ci ndigalul yàlla ndax yàlla moo ko wooteloo mu ne inna allaha wér na ne yàlla rabbi mooy sama boroom wa rabbukum tey seen boroom kon fa'buduhu jaamu leen ko haza lii kat siraatun mooy aw yoon mustaqimun wi aji jub amul jenn wax ju gën a maandu wax ji ma leen wax boo xoolee li muy bari bari ay kimtaan yu feeñal ci ñoom taxul mu woote uluhiyya ci boppam wala ak rububiyya dañ leen li wér te wóor mooy yàlla mooy sama boroom te mooy seen boroom loolu day wax ju maandu daal inna allaha wér na ne yàlla rabbi mooy sama boroom te it wa rabbukum mooy seen boroom kon nag fa'buduhu jaamu leen ko rek haza lii kat siraatul mustaqim mooy yoon wi yoonu njub bi waaw kon daf leen a woo rek ci yàlla mi yàlla dëgg-dëgg nag waaw bu doon keneen koo xam ne def na lu mel nii ci kanamu ay nit mën naa woote uluhiyya gi ci boppam wane ne moom mooy def mooy dindi waaye déedéet da leen wane ne man ab jaam rek laa man ak yéen ñoo bokk boroom kon nañu ànd rek topp yàlla moom suñ boroom di ñu wane loolu nekk na ci ab diir bu yàgg nag di leen woo ci yàlla di leen woo ci yàlla di leen woo ci yàlla waaye mu bari ca nag ñoo xam ne moom dañoo féeteerlu taxul ñu nangu koo topp ba tax na ba mu demee ba ñenn ci ñoom ñu bari yonent Yàlla Isa yëg na ci ñoom ne naruñoo dëpp naruñoo gëm yàlla loolu la naan falamma ahassa Isa minhumul kufra qaala man ansaari ila allah qaala alxawaariyun nahnu ansaarullah maanaam falamma ba nga xamee ne ahassa yëg na falamma ba nga xamee ne ahassa yëg na Isa yonent Yàlla Isa minhum ci ñoom alkufra kéefër nee na bam demee ba yëg ci ñoom ne ñii kat caaxaan dëpp leen
lu bari ci ñoom naruñoo gëm dañoo nar a féttalu rek di dem qaala la wax nag ne man ansaari ilallah man ana kan ansaariya ñooy ñan ñooy ñi muy dimbali ilallahi jëm ci yàlla ana ñan ñooy ñi nga xam ne danañ àndanteeg man ci daawa bii may sun borom di def loo man ansaari ilallah ana ñan daal ñooy samay way dimbali ilallahi ci yàlla ca la yëkkatee kàddu nag woote ci ñan ñoo koy dooleel ñan ñoo koy jàppale qaala wax al xawaariyun ya ne nahnu nun day ansaarullahi ñooy ñi lay dimbali nahnu ansaarullah ñun ñooy dimbalanteeg sunu borom fekk nit sax mënta dimbali yàlla waaye waxeen rek la mooy ñun kon ñoo lay dimbali ci yàlla ñun ñoo lay gëm ànd ak yow jëm ci sunu borom moo tax qaala wax la xawaariyun yi wax ne nahnu ansaarullah daa ne ko nun daal aman naa gëm nañ billaahi ci yàlla dégg nga loolu de li leen Isa di jommal ci ay mbir yu garaaw yooyu taxul ñuy wane ne ñoom moom la ñu gëm muy yàlla waaye def nañ ko wax ne ko ñun gëm nañu yàlla aman naa billaahi waaye nag kon washhad bi annana muslimun washhad mooy te na nga seede ci ne bi annana wér ni na nun kat washhad bi anna muslimun am na fu mu waxee bi annana mu ne washhad bi anna muslimun nag ñu seedeel na ñun way wommatul yàlla lañ washhad na nga seede ci ne bi anna muslimun way wommatul yàlla lañ muy ñun ñooy dimbalanteeg yow gëm nañu yàlla te nag ñu seedeel it ne ñu fas yéene wommatul yàlla lañ ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem loolu mooy li nga xam ne moom la xawaari yoon yi wax yëmun foofu waaye ñu boole ca daal di ñaan daal ne nag rabbana yow sunu borom ba tey rek gis nga ñaanu na Isa dañ ne rabbana yow sunu borom man naa gëm nañ bi maa ci li nga xam ne anzalta wàccee nga ko mooy gëm nañu li nga wàccee ci sa ndaw lii di Isa wa tabaana fas nañu yéene topp itam rasula ndaw li mooy fas nañu yéene topp kii nga yónni ci noonu mooy Isa kon nag faktub naa na nga ñu bind mina shahidina ñu bokk ci way seede ñi nag ñu bind ñu bokk ci ñi nga xam ne gëm nañ la seede ne yow rek yaay yàlla te kenn du yàlla ku dul yow nangul nañu itam sa ndaw li nga xam ne moom nga yónni ci ñoom loolu mooy li nga xam ne moom la xawaar yu ni wax muy wax ju am solo waaw la ci jiitu mooy nahnu ansaarullah ñun day ñooy ñuy dimbalanteeg yow ci yàlla te it aman naa billahi gëm nañu yàlla moomu kon nag washhad bi anna muslimoon na nga seede nañu nooy womatul yàlla lañ daal di nag waxanteeg seen borom ne nag rabbana aman naa bima anzalta yow kat suñu borom ñu ngi lay seedeel ne gëm nañ li nga xam ne wàccee nga ko mooy leer gi te it wa tabaana rasula fas nañu yéene topp ndaw lii nga yónni kon nag fakkatum na maha shahidin xawaari yoon yooyu nag lu tax ñu leen di tudd ay xawaari yoon boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari yu bokkul ñenn ñi dañ ne sammu bi dalika li bayaadi siyaabihim dañ leen a tuddi woon ay xawaari yoon ndax dañ daal sol ay yére yu weex man sax ci boobu rek laay taxaw donte ko am na yeneen wax yuñ wax dañ leen daan tuddee xawaari yoon ndax yére yu weex dañ koo fonkoon lool moo tax leeru yonent yàlla Isaa googu bu dellu siwaatoo nit ñuy ànd ak moom it loolu mën naa ràññu ko ci ñoom fonk col gu weex ak fonk parfum fonk set ak laab ak yooyu noonu waaw kon wax nañ ne li taxoon ñu daan leen wax ay xawaari yoon dañoo fonkoon col gu weex nekkoon tamit nit ñoo xam ne ñu fonkoon set ak laab lañ doon ay nit ñu sell daal ay gaa yu baax ba tax ñu leen daan wax ay xawaari yoon teewul sax am ñu wax ne dañoo doonoon ay rëbbkat ak yu mel noonu waaye daal moom mën ngaa jàpp loolu jàppal rek wax ne daal tuddi woon nañu leen ay xawaari yoon ngir dañoo fonkoon li nga xam ne moom mooy col gu weex bu ko defee itam yonent yàlla Isa mel na ne ñu ngi ci fanam yi nga xam ne moom la ko nasaraan yi di faral di defal ndax ñu ngi ci diggante bisub juddoom ak bisum ngenteem ñu ngi ci 27
jëm ci li nga xam ne mooy 31 fii ci réew mi ñu bari di ko jëmmal ci kaw doon ko ñu doon ay nasaraan di ko feetu ngir wane daal ñoom bis boobu mooy bis bi nga xam ne ci la yàlla ji judd buñ waxoon ne sax bis la boo xam ne ci la jaamu bi yàlla bi judd di nit ku baax di yonent bi yàlla ñu di ko jëmmal loolu moom kon mu am solo waaye nag dañ ci wane ne ñoom daal bis la boo xam ne doomi yàlla ji ci la judd loolu nag moo tax day doy waar ndax yàlla moom lim ñu waxoon tamuy dëgg mooy lam yalid walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad kon képp ku bëgg a génneel yàlla doom wax dëgg yàlla ba noppi di ñu ko réyalal bëgg ñu ànd ko yow di ko feetoo yow moom loolu moom su boobaa day xaw a xorom lool ba tax na daal moom maanaam mel na ne ñu ngi ci guddeem yooyu romb nañ bisub judd bi jëm ci ngénte li waaye jàpp naa li ci warteefu ab jullit daal mooy mu xam ne yonent yàlla Isa yonent bi yàlla la jaamu bi yàlla la képp koo xam ne nag daf ko bëgg a jàppe doomi yàlla di duufal loola di ko fonk di ko naw di ko yëkkati nga koy ànd ak moom daal te wax ne ab jullit nga mel ne taxul muy jëf ju yàlla ci ab jullit su fekkee ne daal dañ ko woote ngir di ko màggal ci leneen lu ñu xam loo xam ne day wane rek ne jaamu yàlla la kon su boobaa loolu lu am solo la waaye boo xoolee bu fekkee dañ ne dañuy màggal yàlla ju judd wala doomi yàlla ju judd daal te yow nga xamoon ne yàlla nee na moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom yàlla it waxoon ne amul doom am ñu ne nag ñoom dañuy màggal yàlla di màggal doomi yàlla nga ne ab jullit nga ba noppi nag bëgg a ànd ak ñoom ca loola loolu daal ci dëgg-dëgg moom jàpp naa ne du doxiloo ab jullit kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax tiiwul nag léeg-léeg nga gis koo xam ne bis yooyu dana ci def ay berne ngir jubloo téye ak njabootam nga xam ne jubluwutam màggal wane ne day màggal yàlla ju judd waaye dafa jubloo rek téye ak njabootam xañ na bu leen téyewul ci anam gu mel noonu danañ génn dem ci yeneen ak yeneen waaw ñaareel bi tam boo xoolee xew-xew bi daanaka li ci ëpp rek niñ koy màggale dara dëppoo ci ngërëmal yàlla waaw te daanaka sax wax nañ ni yomb na lool ay nit juddoo ci anam koo xam ne sax du nekk judd boo xam ne lislaam daf koy gërëmlu kon di ko jëmmale ko dooleel ak di ko def daal te jublu ci lañ ci jublu ñoom wax dëgg yàlla du jëfi ab jullit kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax comme egg si nañ tam fi ñu war a yëkkate jataay bi xam naa danañ ci dellusiwaat insha allahu taala ak jërë ngeen jëf